auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum sama mbokki yawlu yi ak sama mbokki wàllu yi ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant di góor di jigéen di nuyu ñëpp rek suñu kilifa yëpp di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay. man maay vice présidente des femmes de Wallu Sénégal section Pikine Est. xanaa takku rek ñun ñëpp ànd boole suñuy xol boole suñu doole boole suñu jëmm taxaw ba nga xam ne ñun ñëpp dañoo ànd takku fas yéene jël ndam li kàddu gi doon benn jëmm yi doon benn lépp doon benn fii ci Pikine Est ñun jigéen ñi. comme li ma wax léegi rek ndax danoo ànd mobiliser doon benn sunu kàddu doon benn sunu lépp doon benn ngir lenn rek tax noo jug ngir daan ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk muy Benno Bokk Yaakaar ñu nekk pouvoir nekk état bi nekk ci nguur gi ñun ñuy opposant fas yéene woon taxaw jàmbaar la ak ñoom ci élection yi daan leen fas yéene leen daan jël bu leer nañ te loolu rek la ñu bëggoon moo tax ñun ñëpp ñu boole fii Pikine Est muy Yewwi muy Wallu muy góor muy jigéen rawatina ak góor ñi nag rawatina ak jigéen ñi ñoom ñëpp am ci taxawaay bu takku ñëpp rek am fulla am fayda vigilant nag nekk ci terrain bi boobu ba léegi di xeex di dox di wax di yee nit ñi di leen xamal vote yi nan lay demee di leen xamal vote yi naka lañ koy defee di leen xamal ne fii ci Pikine Est vote Wallu moom moo fi am képp koo xam ne war ngaa voté na nga jël bulletin bi nga xam ne moo am mboq mi tanu kii ci Ablaye Wade nga voté ko sànni ko ci bureau bi pour ñu mën a am majorité fii ci Pikine Est. bu baax sax ndax li tax mu yomb ci ñun duñu ay noonu te danoo bokk bëgg-bëgg ñuy opposé wu ñun tam ñuy opposé wu uniquement pour jëlee fii régime bi nga xam ne baaxul ñun loolu rek moo nekkoon suñuy jitte fii ñëpp ñu fi toog nag muy Yewwi muy Wallu ay jigéen lañ dañ ne ndaje jigéen dafa xaw a jafe waaye ñun ñii jafewul ci ñun ndax ñun ñëpp danoo ànd bokk ndey bokk baay joxante suñuy loxo joxante suñuy xol di dóorandoo di xàcceendoo kenn bu waxee la mu wax ñun ñëpp dañ ko ciy fekk si kàddu gi doon benn moo tax mu yomboon ci ñun. takkaat suñu digg rek solaat suñu daal delluwaat ci askan bi ndax askan bi moo nu fal askan bi moo nu jox majorité ñoom ñoo tax tey ñu gañe tey lii ñu am ñu jaajëfal waa Pikine Est yëpp nag di góor di jigéen ndax ndam li tey ñoom ñoo nu ko may li nu fas yéene nag mooy duñ teggi benn yoon suñu daal duñ teggi benn yoon suñu tànk tant que régime bii fi nekk jëleewuñ leen fi duñ teggi suñu tànk tey leen gën a mën a takkaat suñuy ceinture tey leen gën a mën a takkaat suñuy sër tey leen gën a mën a takkaat suñuy musóor ba jëlee fi ñii nga xam ne dañoo teg fitna Pikine Est dara jago fi dañu cee gisul suñu bopp boo ñëwee Pikine Est boo gisee ku liggéey ak ku liggéey war nga koo xam Pikine Est liggéeyu ñun waroon na noo romb fii bu yàgg waroon na noo weesu fii bu yàgg tey boo gisee tey jigéen ñëpp takk seen digg ñëpp jug ne régime bii doy na ah nga xam ne yow tamit ñun amoon lu neex ñun amoon lu neex dañuy tëdd ci suñuy kaw la waaye boobu ba léegi élection yi bi mu koy waaj ba léegi kenn toogatul ci sa kër kenn tëddatul nelaw kenn lekkatul kenn naanatul bu nu ñëwee ba toog fii rek danoo toog ba xam ne dem nañ ba sonn ñëw toog naan ndox delluwaat ci terrain bi dan koo xeex nag ndax dañ ne mbir balaa nga koy gañe danga koy xeex mën koo am dan noo am nag nu nu defoon ci local yi ban nu ko defee bii paa ñu xippi suñuy bët taxaw ñun jigéen ñi taxaw temm ne li fi amoon dootu fi am ba xeex ko ba tey lii moo waral ñu jël ndam lii ñu yayoo ko nag loolu ndax ku liggéey fayoo ko dañ koo liggéey nekk ci terrain bi xeex ko ba gañe lii loolu ñuy yàq ñooy wax xam nga boo demee ba sa doole jeex amatoo kàntan xamatoo foo jëm fa nga doon roote robinet yaa ngi waaju tëj ana looy wax da ngay yàq xelu nit ñi ku demoon bay nelaw nga ne ko xaaral naa ko yee waaye ñun ñii nu àndi danoo fas yéenee ànd boole suñuy xol joxante loxo ba 2024 ñu jëlee fi régime bii
di régime Macky Sall ñun loolu lañ fas yéenee def xalaatunoo tàggoo nag danoo xalaatoo ànd rek ba 2024 ñu jubali pale ngem mu nekk député askan wi xam ne askan wi ñoo ko fi teg ñoo leen fi teg ñu liggéeyal askan wi xam ne du xuloo du xeex du tàccu moo leen yóbbu assemblée dañuy dox ci li nga xam ne askan wi nga xam ne tey ñoom ñoo leen fi teg ñoom ñoo leen fal ca la ñu bëgg di xeexal leen ci réew mi nii mu doxe dara doxul lépp takk dara doxul dund gi seer na xale yi jàng ba am diplôme ñu ngi wëndeelu ñu ngi taxawaalu jigéen ñi jaay nanoo jaay ba amatuñu sax loxo yu nu jaaye koo ci gis dër na parcelle ba amatoo baaraam loolu nag am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax ndax ñii ñu jiital tey teg leen muy Yewwi ak Wallu xam nañ ne ay député yu baraaf lañu ay député yu bëgg seen réew lañu ay député yu bëgg Sénégal lañu te am nañ yaakaar ci ñoom te bu ñu leen tegee fee ñu leen teg incha allah rabbi bu yàlla nanguwul la mu may woon bu soobee yàlla askan wi dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax a baax incha allah rabbi. suñu élection bi nañu ko préparé ñun ñëpp dañoo mànkoo rek nekk benn parce que Pikine fii dafa nekk est sax li Pikine est dafa nekk foo xamante ne dafa métti politique ñun fi ñu nekk nii métti na torop foo ko natt nag weesu na ko waaye nag dañoo am suñu bëgg-bëgg am suñuy gis-gis nekk benn daal di campagne bi bàyyiwuñ dara nag lépp loo xamante ne war na rek ñun def nañ ko te ñun xamoon nañ ne incha allahu rabi dañuy gagné Pikine Est ndax la ñu daloon ci élection maire yi passé bëgguñu mu dal ñu ci élection bi ci ni ñu nekk nii moo tax dañ cee jóg fépp foo xamante ne amoon na ay pax amoon na faay dañ fa jaar xool na lañ koy fattee te macha allah yàlla jàppale nañu ba ñu gagné Pikine Est régime moom gisuñu seen bopp gisuñu suñu bopp ñun am déet kenn gisu ci boppam ku dee ñu ber la ndax dañoo nekk suñu maire fii nag maire bi nekk fii def fi dara dañ koy wax te dee ay moo mën a nàmpalaateeg ay moo mën a nàngam loolu rek nga fiy dégg te ñamuy nàmpal ñëpp dafa demee côté ñun waxuñu sax waxu wàllu nàmpalaate bi joxe bi mais na nga liggéey suñu gox bi kenn defaru ko Pikine na meenoon ba tey noonu la mel na mu meenoon ba léegi noonu la mel ña dee ne ci armée li sax bu ñu leen yëkkati woon léegi ku ci nekk di nga doxal sa ba sa kër ndax fi dara changé wu fi defu fi dara ku am ngénte nag mu ñëw ku am dëj mu ñëw xale bi anniversaire sa yëgal ko sax mu ñëw ñun loolu taxul ñu teg ko fi dañ ko fee teg pour mu liggéey gox bi te liggéeyul gox bi fii moom ku ko xool xam ne Pikine mooy loolu te Pikine moo jur Géejawaay jur Kër Massar te boo duggee Géejawaay rek yow mi dëkk Pikine da ngay rus kon def fi dara suñu maire bi def fi dara mu ngi nee avant ñuy dem ci élection yi ñun leeroon nañu danañ leen dóor te du am benn dem amul benn demal ma ñëw waaw balaa 17h ñu dóor leen te balaa 17h loolu leer na ñoom xam ne moo suñu duñ seen morom te nag li demee ci élection maire yi mu ñaan ñu woon yàlla sa mu demee wax nii ndax mayuñu leen ko seeni transfert ak seeni échelle yi ñu doon teg ci école 3 bi ci ginnaaw guddi gi ñu tëj bunt bi ñuy jaarale nit ñi di leen voté loo ñoo xam ne dëkkuñu fii ci gox bi lépp tegoon nañ ci suñu bët kon loolu moo taxoon ñu teel a jóg ci ñoom mayuñu leen dara nag fii nag te nag pareegu ñoo ñoom ndax élection yi jeexagul des na ñun ak ñoom nag ba 2024 incha allah loolu xoolal mooy géej gi am na ndox mënuñoo wax a wax ba gañe ñu fi ñoom seen bopp sax bu ñu tëddee si dañuy xam ne moo suñuy wax ay caaxaan la ñoom xam nañ ko bu baax a baax ñun amuñu xaalis bu ñu campagne de waaye dañoo wax li nit ñi mën a dégg wax li nit ñi ñu xam ne ñun ñi naxuñu leen ñoom nag dañoo yoroon seen xaalis di ko def nu mu leen neexee ci biir dëkk bi yaakaaroon nañ ne nit ñi ci boppam ñoo découragé ci ñoom nit ñee sonn ci wax yoo xamante ne politique ci campagne nga leen di gis bu campagne bi jeexee gisatuñ leen ñii naan ñu ngi dem Makkaat ñii ngi naan marché ñi tëdd ñii naan lii ak laa te defuñu fii dara kon nit ñi dañ doon jël li ñu soxla ci ñoom porte ñu doon tijji di joxe nit ñi 10 000 kii yu kenn xamul ñooñu dañ doon jël seen diba koo wax mën na sama xaalis naa su ma demee wooteel ku ma neex te noonu lañ dundee ak ñoom bu ñu toogee ne ñoom ñoo gañe xam nga dañuy nax ñoom seen bopp la ñuy nax incha allah xanaa ànd rek ci kàttanu yàlla ànd rek nañ ko defee nii rek ci élection bi nii rek noonu la ñuy àndaatee incha allah bu neexee yàlla 2024 te loolu la ñuy ñaan yàlla bu yaakaar tas ñu góorgóorlu takk seen sër ba mu dëgër ñu góor ñi takk seen tubéy bu mu dëgër te xam ne li ñu fi ñi député yi fa nekkoon ña nga xamante ne defuñu fi woon dara ñoom xam nañu ñun xam nañu tànn nañ leen nag ba yóbbu leen assemblée wala ngelluwaay bu ñu tas suñu yaakaar
nañu góorgóorlu gis nañ ni mu demee fii Pikine suñu député Pikine yi laa wax gis nañ fii ni mu demee ñoom bu ñu demee dofuñu dinañ xam bu baax a baax nañu taxawee foofu te dinañ ñu bàyyi xel ñun te dinañ ñu déglu ñu tamit incha allah ndax fii député bu falu boo faloo ba dem duñ la gisati duñ la déggati duñ la gis duñ la déggati ñoom ñi nag ñoo dëkk xam nañ ni mu demee te dinañ bàyyi xel te dinañu déggante ñoom incha allah di leen wax li fi am tax te duñ leen ko wax sax na xam nañ li fi am te dañ ci taxaw bu baax a baax ci kàttanu yàlla incha allah duñ leen may dara te yaakaar naa ne ñoom ñii ak ni ñu jógee Pikine xam nañ Pikine ni mu demee ñun duñ leen bës a woon naan leen léegi-léegi li leen war dañ ko def ba mu wat incha allah biir ensemble ci kattanu yàlla mais ñaanuñu yàlla ñu dem rek kenn déggatu leen kooku moom du am bu soobee yàlla jeune bi ñu jóg rek liggéey takk seen tubéy bu dëgër dem liggéey ñun loolu la ñu am ci lu ñu leen di wax ñu bàyyi di topp leader yoo xamante ne mooy loolu amuluñu leen benn njëriñ campagne ba campagne lañ leen di gis nañu liggéey bu ñu xeeb benn liggéey ndax nit ki kat pour nga dimbali ko foog nga fekk ko ci dara ndax doo fekk kuy tëdd di nelaw nga ne da nga yëkkati yenn somme di ko jox muy liggéey wala dara kooku nax nga sa bopp du liggéey da koy lekk toog di xool jeunes yi nañ jóg yëngu ci dara ñu mën leen a jàppale loolu lu am solo la te damay wax ak ñoom tout le temps man chaque fois damay wax ak yéen jóg leen ngeen seet loo leen def tëdd nelaw yoru ko nañ jóg def nañ def bu ko defee nit ki boo koy jàpp day fekk nga fekk ko ci dara soo ko fekkee dara pour jàppale ko day yomb nañ jóg ñu takku taxawu jële fi nag régime bii ndax demul régime bii moom nañ ko fi jële fii ak jëyoo fi moom ah di nga gis ku yenu ay daal romb la di dem de loolu de maa la ko wax. xanaa mu neex lool parce que ñun dañu dem ak conviction xam nga ñun kenn duñu jënd ñun conviction moo ñu yëkkati ñun avec peu de moyens on a fait une très belle campagne bu nit ñi def ndax campagne de sensibilisation la ñuy def wax la askan mi mën a dégg parce que li ñuy dund fii ku nekk xam nga ko ñun ak moyen sans moyen dañuy dem parce que ñun askan bi la ñuy waxal te mébétu askan bi moom lañ ñu jox pour ñu tàggat ñu yeggee leen ko moo tax on a fait une très belle campagne xanaa suudeewu rek nekk une bloc ku nekk ñëw ak sa yéene fii kenn xàmmewul kenn parce que ku nekk da nga ñëw ak sa yéene ñu def ko nag ci anam bu rafet loolu la ñu campagne ku nekk dafa ñëw ak sa yéene indi ñu campagne ci campagne bu excellent stratégie bi ma gis mooy xaalis yorul réew dëgg moo yor réew ndax koo jox tey bu subaa joxoo ko mu xarab ko mais koo xamal yoon bi ubbi ay bëtam leeral ko bu soobee yàlla leneen lu muy def dane kii mooy wax ko te dëgg bi ndax moo ma teg ci yoon xaalis yorul campagne te xaalis bi ñuy campagner xaalisu askan bi ñu delloowaat ko ci askan bi kon jaadu na xanaa continuer rek sur ce lancé duñ ko bàyyi mukk déggoo li ma la wax sama wax bu njëkk nee naa la dëgg fu mu jib ay fen jeex fa ndax bennoo bokk bàkkaar li mu teg ci taabal bi du ay dëgg ay naxee mbaay la ndax luñ la ndax politique gu tappale ak politique gu fen du dem bañ ko xamee résultat baa ngi nii fépp dañ leen dóor ba seen biir weex ñu teg leen ci suuf Mimi Touré nag moom xam nga mag bu jaaxaanee di nelaw di saw boppam rek lay tooyal moom moo la gën a xam ni conscience mu tranquille fu ñu tëdd duñu nelaw ñun nii lañ koy doxalee dañuy suude nekk benn bloc di wàcc ci askan bi di xool jafe-jafe askan bi di fi duut baaraam ñu xippi seen bët xool xam ne lii rek mooy dëgg te l'avenir est devant nous nañ ci dem 2024 incha allah 17 mois la yàggatul bu soobee yàlla dinañ ko liggéey ba yóbbu suñu leader yi pale ñu liggéey réew mi liggéey bu mucc ayib ndax am na fi ressources yi am na fi xam-xam bi am na fi doole bi am na fi. jafewul sax laay bëgg a wax parce que ñun dañoo boole suñu doole suñu kàttan nekk benn nag wax dëgg yàlla ba moo tax campagne yi yàlla def ñu mëne ko kon jafewul ci ñun mais jigéen ñu jàmbaare nag ñoo fi nekk jigéen ñu taxaw jigéen yoo xam ne ay fàkk tëdd lañ jigéen ñoo xam ne dawuñu dara ñoo fi taw loolu ñu dimbale yàlla suturaal ñu ba campagne yi ñu taxaw te tamit noonu la ñuy continuer incha allah parce que jigéen ñi nga gis ñoom ñëpp ay jàmbar lañ ku ne nekk responsable ci koñ ba nga dëkk jiite ay jigéen nekk ay jàmbaar ñu ñëw fii daje ñun ñëpp pour boole suñu doole boole suñu xam-xam yàlla dimbale ñu tey ñu am ndam te dañuy continuer ba 2024 bu ci yàlla andee incha allah. waaw comme yàlla dafa def coalition la Yewwi ak Wallu
seeni jigéen ànd ba pare ñoom ñëpp ñu bokk benn xalaat bokk benn gis-gis moo tax yàlla dimbale ñu ànd bi yomb lool. bi jiitu moom mooy changer Pikine parce que Pikine ñëpp xam nañ ne Pikine dara dox fi bañ a yomb bu ñu amoon ku liggéey Pikine changé bu ñu amoon ku gëm Pikine di dund Pikine comme ñun niñ koy dundee kon Pikine léegi mu changé Guédiawaye ngi ne tey da ngay dox doo for dara ci seen tali kon Pikine ñun war nañ mën a defar suñu Pikine gi te ñi nga xam ne ñoom la ñuy yóbbu ensemble ci kattanu yàlla bu ñu demee dinañ xam ne Pikine dina changé parce que duñ leen bàyyi benn yoon dinañ leen taxaw gunge leen ci seen liggéey ba ñun li ñu bëgg ci Pikine yàlla def mu sotti incha allah. ankañ loolu sax day yomb parce que ñun fii ñi nekk ci fii trottoir bi Pikine lañ dëkk te waa Pikine ñu defar Pikine rek lañ bëgg boobaa nag du force mais dinañ waxtaan ak ñoom ñun dañoo bëgg li ñuy def dañ ko bëgg gëm ko tamit. di remercier Daouda Gueye vraiment jàppale nañu bu baax di remercier professeur Alain tonton Alain ñu ngi koy remercier di remercier itam honorable Marie Sow Ndiaye parce que ñoom ñoo ñu dooleel tey bu ñu amee fitu génn di dem di campagne ñoo ñu dooleel te ñu ngi leen di ñaanal ñoom it yàlla defal leen jàmm ba yéene gi ñu am ci Pikine yàlla mottali ko ci barke yonent bi loolu daal la ñuy ñaan. victoire moom dañ koy féete ba 2024 parce que lu ñu am nii jeexagul de 2024 bu ci yàlla àndee dañ koy féetewaat kon dañ koy féete ba 2024 ànd ceeg nag ñi ma la wax ñëpp ñun ñëpp suñu frères yi ñoom it ñu nekk ñu jàmbaare wax dëgg yàlla taxaw am taxawaay bu rafet ñun ñëpp la ñuy ànd féete suñu victoire ba 2024 bu soobee yàlla loolu daal lañ fas yéene incha allah. fii suñu nawle bi war terminé rek fa laay waxee man li tax ma jóg ànd ak jeunes Pikine parce que mag laa mais li tax ma jóg ànd ak jeunes Pikine parce que dañuy jeunes yoo xam ni jeunes yu am jom lañu jeunes yu bëgg seen askan lañu te jeunes yu bëgg Pikine lañu ma xool ni ñi ku leen jàppale ñun ñi seen yaay dinañ dem looloo tax ñu takk suñu ndigg ànd ak ñoom ci terrain bi. am nañ ko parce que dañ ci ànd ak ay jàmbaar dañ ci ànd ak ñoo xam ne dañu am passif ànd ceeg ñoo xam ne bëgguñu dara lu dul Pikine jóge fii mu nekk dem feneen parce que dañoo nekk Pikine ay maire nekk fi ku mel ni Isaaxa Diop ci gox bi la dëkk Ablaye Timbo ci gox bi la dëkk Pape Thierno Ndomba ci gox bi la dëkk ak ñiñ fi dugal ci seen liste yëpp ci gox bi lañ dëkk ñoo xam ne dañu jaar assemblée ba génn te defuñu fi dara tey bu ñu xoolaate woon ñàkk fayda ba ñu éliraat leen Pikine day gën a dellu ginnaaw parce que Pikine am na yu bari yu ñu fi war a tabax te defuñu ko man femme de développement la su may def sama formation damay dem Guédiawaye centre gré fa laay defee sama ko formation ba directeur u gré bi di ñu xas naan ñu yéen Pikine amu leen dara maison de la femme bii ci jamonoy Ablaye Wade la ko fi def maison de la femme tey mënoon nañ ko def R+3 femme de développement yi Pikine yi def fi seen formation ba duñu jéggaani fenn mais defuñu ko lu dul nii mu meloon ci Ablaye Wade ba tey noonu la mel ñu ni bëgguñu dañoo bëgg Pikine bëgguñu Pikine cinéma awaa ngi nii tey munoo état bi munoon na jël en charge Ablaye Timbo milliards yi muy delloo Ablaye Wade li muy delloo Macky Sall munoon na ko jël cinéma bi daf ko centre commercial jigéeni Pikine di ci liggéey jeune Pikine di ci liggéey démb bu ñu ñàkkoon fayda du ñu am dara parce que dañu taxaw ñun en tant que ay mag man léegi ma am 60 ans mais feeñul démb dañu takku ànd ak suñu doom yii ñu taxaw ci buntu école 3 transfert yi lañ leen doon xañ moo tax avant 18 heures carte gi leer na te incha allah carte gi day gën a leer man nag maa ngi gërëm population Pikine ñi nga xam ne ay nit lañu parce que dafa am ñoo xam ne ay bàyyi la ma lañu te li ñuy ñaan yàlla fii ba 2024 incha allah dañoo bëgg Sonko ak
ak Karim Wade ànd dugg palais ñu feete ko ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam maa ngi remercier ñëpp